salaamaaleykum mbokk internet média plus 221 maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay képp ku nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew famille lamb maa ngi leen di ndokkale di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay comme ni ma ko waxee ci njëlbeen bi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey émission suñu lamb suñu cosaan bi dafa xaw a maanaam liñ naan dafa xaw a ala dawme ndax mbokk yi xam ngeen ne samedi bii ñu jugee Sarène production Pape Sarr dafa tëggoon benn journée def ci ay combats yu neex combats yu metti mu amoon 10 combats 10 combats yi boo xoolee am na ay combats préliminaires ak ñaari combats yoo xamante ni ay combats spéciaux lañ benn bi doxoon ci Dougar Peul école de lutte Balla Gaye Boy Baldé école de lutte Falaye Baldé Dougar Peul jëloon ndam li daan ko avec la manière beneen bi doxoon ci diggante la Ramdan Junior écurie Cheikh Mbaba ak Boy Dieng écurie Daara ji Boy Dieng am ndam ci kawam ma seeti woon leen ñu xas-xasloo Ramdan ne ma du combat bu moo ko jàppee mu jeex waaye li ñu foogoon ci Boy Dieng bett nañu ku ko gisoon day foog ne Boy Dieng mi amul doole ndekete am na kàttan te dafa mën a bëre. beneen bi doxoon ci xale màgg na ak bébé 10 am ndam li am na ay combat préliminaire comme ni ma leen ko waxee woon Balañ Junior moo fa daan Modou Ngaaka Ramdan 2 moo daan Boy Seck Caatu Sam daan Zeus bu Faas Frontière 2 daan Forman 2 Modou Ndiago Petit Bala dañ def match nul combat bu neex journée bu neex mbokk yi waa Pikine wuy ci Pape Sarr grand combat bi nekkoon ci diggante Zal Bambey écurie Bawol Mbooloo ak bébé Birahim écurie Yoff Zal Bambey daan ko combat bi drapeau bi nekkoon drapeau Ama Baldé Boy Niang andi ko ànd ak famille Ama Baldé baaboo yi ñëw mu ngi fa woon Alaaji Mbay Maalo Seeraat Père Baaxum ak magu Ama Baldé yu jigéen ñi ku ci mel ni Kumba Baldé ñoom diina kajatu famille bi yëpp jóg ñu ñëw Boy Niang def geste bu rafet ndax daf ne Ama sama doomu ndey la sama xarit la Pikine amul histoire coow rek la am te làmb ak coow ñoo ànd Boy Niang Ama nekk fi dem na France di préparer combat mu ni drapeau bi maa koy jëli yóbbul ko ndax Ama sama frère la mu nekk geste bu rafet ñëpp kontaan si Pape Sarr def journée boo xamante ni macha allah ni mel rek la journée bi mel combat yi neex nañ xale yi bëri nañ combat yu neex moo amoon arène nationale samedi bi passé gars yi ñu dem arène nationale seetaan te ñëwaat. Petit Balla kal na Modou Ndiago ndengeeñ na ko ñu ngi damante baaraam arbitre arrêté na combat bi lu xew arbitre lu xew mbaa du temps bee jeex arbitre lu xew match nul oh combat bi match nul xale yi bëre nañ xeex nañ bilaay démérité wu ñoom ñaar ñëpp bëre nañ xeex nañ bilaay bëre nañ xeex nañ combat bi neex na yéen ñaa ñëpp def ngeen li ngeen war a def bëre ngeen xeex ngeen combat bi neex na metti na di diggante Petit Balla ak Modou Ndiago arbitre tañu wax ak ñoom arbitre sifflé waat na ci diggante Frontière 2 Forman 2 deuxième combat de la soirée Sarène production Pape Sarr fii ci arène nationale le 20 avril ñu ngi leewtoo Frontière 2 Forman 2 ñu ngi leewtoo ñu ngi xeex Frontière daw na jël tànk bi Frontière jël na tànk bi Frontière jël tànk na ko daan na ko Frontière 2 daan na Forman Frontière 2 daan na ko oh daan na ko ay waay Frontière waxoon na ma ko Frontière ay waay Frontière waxoon na ma ko neen ma su arbitre sifflé mu jeex su ma ko jàppee mu jeex ay waay Frontière 2 daan na Forman 2 jël bu rëy Frontière 2 daan na Forman 2 jël bu rëy deuxième combat de la soirée Frontière 2 daan na Forman 2 deuxième combat de la soirée ay daan dëgg la daam lay si man
dama am xoolal barke alxuraan nga démb 3 heures du matin laa tëdd laa di jaay ay ticket barke alxuraan nga dem ma léegi képp ku jënd ticket kii dama koy daan waat. waaye Pape Sarr may na leen ay ticket. waaw Pape Sarr moom ndax dëgg yàlla moom suñ grand frère la man maa ngi koy sant bu baax du ko gërëm waaw raxam suñ kosu la Aliou Seras mooy suñu kos. ba ma demee Ado am na lu ko metti mais ma déwloon man su ma xasee ba jël coup rek man damay ñëw man maay Pokola xam nga soo jëlee da ngay doon man maay moom nag. foo jëm fu ma jëm ceeb bu xonk laa ceeb bu xonk moo may dégg bu baax. waaw jàkkaarloo moom ceeb bu xonk yaa may dégg ñëw ñu bëre ma jàpp la daan la. waaw lu tax ceeb bu xonk pourquoi choix ceeb bu xonk. poulet moom la. moom moo ko indi nañoo ma jàpp ko daan ma képp ku mënu daan si lamb amul man ñëpp laa mën a daan parce que grand combat sax mën naa la daan barki alxuraan. ceeb bu xonk. Zeus moo ñu wan kanam Zeus dóor na Thiatou Sam delloo na ko dóor fayu Zeus daw na jël tàng bi jël na ko Zeus ramassé ko da koy daal Thiatou Sam daan na Thiatou Sam daan na Zeus. non man Saliou Ba yow seetaan nga samay combat. musu est-ce que mus ngaa gis ma dégg tàng di jëm si ginnaaw. man même boo may dóor sax damay dox jëm sa kaw. barki Seydina Mohamed lamb la nag foofu góor la. mais jàmbaar am na ci. dama gis fan si kii la nga ànd ak yow tey waa géej waay yëpp génn lu war a lool. waaw mais c'est normal bu ñu génn te maanaam lii confirmation la amaana bii di ñëw. mooy daax incha allah ci kattanu yàlla. dama gis nga nekk ci ay victoire kenn fan la jëm. waaw jar bu mu jëm ñëpp xam nañ ko na ay victoire moom boo si nekkee yàlla di la suturaal ngay bëri di daan fi nga jëm moom jarul kenn di laam-laame ndax ñëpp xam nañ ba nga jëm. Boy Seck écrit Boy Seye ñu ngi Leewtoo 4e combat de la soirée Sarène production Pape Sarr ñaari mbër yaa ngi Leewtoo ñu ngi ci géew bi Ramdan 2 Boy Seck Ramdan 2 moo ñu wan ginnaaw Ramdan dóor na Ramdan daan na ko Ramdan daan na Boy Seck jël bu rëy Ramdan daan na Boy Seck mu ngi jaayu 4e combat da ko riñaan wuy ma Ramdan Lamine Garga sa daaru Sadaaru li ngay xeex kenn xamu ko jël na ko Sadaaru jël na tànk bi Sadaaru jël na tànk bi jël na tànk bi des na Lamine Garga daan na ko waa lii lan la Lamine Garga lii lan la Sadaaru la di coppe tànk bi Lamine Garga reculé jàpp loos bi tamu loos bi bës ko mu julli Lamine Garga lii lan la waa lii lan la lii sama cameraman show lii lan la aja Lamine ñëwal Lamine loo wax Lamine. Lamine Garga ngi nii baay. loo wax ni nga bëre lan la. parce que du ma ak ñoom man ñu ma war a bëre xam nañ seen bopp xam nañ ma bu baax ay bib jóob na ñëw ñu bëre magam laa daan soo laaru yombal bu ne daa mer na ñëw fayu waa yëmbal ñu ngi jooy ba léegi noobeeguñu sa waay. bi mooy sa ñaata combat. sama 6e combat ngi nii. ñaata. 6e combat. ñaata victoire. 5 victoire. Lamine daanaan nga. koo soxla nga ni. ay bib jóob ay arro na ñëw ñu bëre ay Zostura booy jaama nga nii ñëpp nañ ñëw. ku ñëw looy wax ci Pape Sarr. Pape Sarr kontaan si moom grand bu baax la. bilaay walaay talaay grand bu baax. waaw di jàppale jeunes yi nice ñu ngi gis ñu jàppale bu baax a baax. dina billet yi 1000 francs la ko def ñëpp dugg ñëw seedaan sant yàlla bu baax nag di wax alhamdulilahi rabil alamin. jaajëf mbër. Barañ Junior ñu ngi Leewtoo Modou Ngaka moo ñu wan ginnaaw Barañ Junior dox na ci kawam ñu ngi dóorante xeex
Balagne Junior daan na Modou Ngaka Balagne Junior daan na Modou Ngaka prime dib léegi oh Balagne Junior daan na Modou Ngaka mu ngi jooy Balagne a ngi jooy ay xale bi li mu andi ci mbooloo xoolal mbooloo mi Balagne Junior li mu andi ci mbooloo Modou Ngaka mu ngi siisu Balagne Junior vite fait bien fait Balagne Junior bu écurie Walfadjri daan na Modou Ngaka bu écurie bàyyi ci xel 6e combat de la soirée. man la chairman bi. dama ko këcëg ba mu moo ko rumbax. mais nu mu demee noonu Balagne dama ko këcëg si suuf bi laa ko indil. man Ngaka laa si li ngay wax xaw ma li ngay wax dara. man maa doomu Ndiobène daa am loo xam dama la ko bëgg a wax dama ne la man su ma génnee waaye doole lee booy yi di woote milieu ci làmb ji ma ceer leen wër. Ciseaux laa yor dama leen di këcëg bañ moo ko rumbax. bàyyi li ngay wax waay. day naaw rek. waaw mbooloo mi lan la mbooloo mi lan la. waaw mbooloo mi du dara mooy ku xoolal lu mag moom nga jox ko lu xale moom nga jox ko ndax ñun ay ndaw kese lañ di sabablu mais borom ciseaux bi la waa làmb ji am nañ Thiès këcëg rek. foo jëm. Waranka ci booy Waranka bu ginnaaw raay. waaw ciseaux bi Waranka. chairman bi dina la ceer ba ceer di la wër. heure bi rek la ñuy xaar. Ramdan fi ngay yóotu ba wóorul maa wóor na Ramdan a ngay jekkal boo ca xabal oh Boy Dieng daan na ko Boy Dieng daan na ko oh Boy Dieng daan na ko Boy Dieng daan na ko Ramdan li nga tante dafa impossible ca kal ba dafa sori betuma Boy Dieng dafa mën a bëre kal ba sori tante nga ko ñaar yoo ñetti yoon wet ngay bëgg a bëre ak moom wóorul waaye di courage de mérité woo Boy Dieng daan na Ramdan xëy na xam naa defet du sama coobare nag kenn bëggu ko mais bu suur si dinaa xamoon ne man naa ko dàq bëre fuuf nee na man aw ma doole yàlla rek moo am doole noonu. mais waxoon nga ma nga ni ma suuf keroog dama la fekk nga jugee géej tibbi suuf man la suuf si nga def nga ni ma suuf yi dinaa ko ni ma ko tibbee taxee ko noonu laa koy suulee ci suuf si. mu demaat nga ne ko mu ne la suuf si man la koy dëppee man nag loolu yàlla baax na yàlla moom gëmul nelawul ku gën a liggéey ku gën a sonn laa ci waxoon. yàlla na ko yàlla may ndam ku dàq bëre kii maa ko gën a sonn ci combat bi juróom-ñetti yoon billahi wala dama dem ba yooyu ku ma gis ne ma amoo doole ma ne garaawul rek yàlla baax na ko waa. foo jëm. lama ji dama ci am wàll nag quoi. foo jëm. man déggoo ma nag ay Lamine Mama Lamine numéro 2 laa ñi ñuy wax billahi wala ay Ameth nag Rose ñoo ñëpp di ma seen morom. waay léegi. suul sama ndey sa mbaay Mor Geng moo ma daan laa wax ñi ci def maa leen mën fuuf te loolu erreur la woon lamb mi ngi suñu kanam yow di nga ma jëlaat yow di nga ma seet si. dinaa la seet. ñëwal seet si ma. incha allah naa la seet. yow loolu ñëw maa la xëy delloo paas bi dara. incha allah yàlla baax dinaa la seet si. jàpp na Dugar jàpp na Boy Baldé jàpp na oh Dugar takk na ko oh Dugar daan na Boy Baldé oh Dugar lii lan la Dugar lii lan la oh Dugar lii lan la doole doxul jàmm oh waa lii lan la gaay lii lan la oh doole Dugar la ñu ba ñun Dugar la ñu ba Dugar la ñu bëgg oh lamb neex na liiru loo wax sa problème bi daal tubaarkàlla macha allah kii champion la dëgg la xam nga la ñuy jooy ci moom jàppale waaye Dugar champion la barki Serigne Bamba mag champion la liiru yaa bëgg Guédiawaye champion ñun Guédiawaye leen am Guédiawaye la ñuy tiitaroo dëgg la champion la oh fan yii rek la magam génn àdduna barki Serigne Bamba Mbacké ndeysaan nekk borom jom yàlla ko yàlla la fa am nga ñaari ngemb ku ne am nga ñaari ngemb
jàppante nañ Bébé Birahim Zal Bambey ku ne jàpp nga caxabal na ko Bébé oh Zal bañ na Zal a ngi door ci suuf Zal a ngi door ci suuf oh Zal Bambey daan na Bébé Birahim dafa sonn il est fatigué dafa sonn Zal Bambey daan na ko jël bu rëy dafa sonn waxoon naa leen ko dafa sonn Zal Bambey école de lutte écurie Bawol daan na Bébé Birahim bu écurie Yoff dafa sonn il a fourni beaucoup d'efforts oh Zal Bambey daan na ko. mbokk yi gis ngeen ni mu demee arène nationale combat yi neex trop comme ni ma leen ko waxee Baleine Junior moo daanoon Modou Ngaka Ramdan 2 daan Boy Seck Thiatou Sam daan Zeus bu Fass Frontier 2 daan Forman 2 Petit Ndiago Modou Ndiago ak Petit Ball la ñu def match nul diggante Boy Dieng ak Ramdan Junior mooy combat premier combat spécial bi Boy Dieng daan ko parce que Ramdan dama ko seeti mu ni ma kii du combat bu ma ko jàppee mu jeex mais bi ñu ñëwee man dafa am lu ma bett ci Boy Dieng parce que foogoon nañ amul doole waaye bi ñu dalantee xam nañ ne am na doole te dafa mën a bëre Boy Dieng daan ko avec la manière jël bu rëy Dugar Pël Boy Baldé démérité woo andi nga li nga war a andi mais combat bi dama gis ne doole waaw doole doxul jàmm Dugar Pël daan ko bi mu ko takkee la jeex ñu dem nag ci grand combat bi di Zal Bambey ak Bébé Birahim Zal Bambey combat bi bëri woon na polémique bëri woon na coow ndax amoon na premier chute mais dañ ne jël amul jël na tànk bi dëj ko mais nañ tegul fes ñu demaat deuxième chute bi boobu jël am na waaye dafa fekk arbitre bi sifflé ba pare waaye gis ngeen ni combat bi jeexee parce que combat bi boo xoolee combat bi ñoom ñaar seen diggante fatigue dafa am maa ngi koy wax maa ngi naan fatigue laa gis waaw parce que fatigue laa gis ci combat boobu combat bëre dafa metti Bébé Birahim bi mu sonnee da tante action ci la ko Zal Bambey suruxal waaye daal mbokk yi loo ci mën a xam journée bu neex la Sarène production defoon Pape Sarr Pikine en retrouvailles ñu ñëwaat def geste bu rafet li may wax rek Pikine mën naa ñàkk Pikine rek nekku fi pourquoi toujours Pikine ñu naan Pikine dañu am coow Ama Baldé Boy Niang Eumeu Sène mais yeneen gox yi ñu ngi ci gars yi nañ góorgóorlu waaye war nañ mën a dépasser foo xamante ni Pikine dañuy ñëw di leen jubale naan dañ jote Ama wax na ko Boy Niang wax na ko Ama nee na damay bëre jox ko Boy Niang ne damay bëre jox Ama bëre jox ma te ku ci nekk loo am sa kër ngay yóbbu gars yi nañ ko rafetal làmb yàggul Alaaji Mbay wax na wax bu am solo ñoom ñaar ñëpp kenn mënatu ci bëre lu tolloo 15 ans léegi ñu décroché jiital seen xale yi kon nag na rafet làmb yàggul nañ ko rafetal ñu ngi wax ci waxu site internet yi mën naa ne defuñu dara bu ñëwee di la interview laaj la loo xam ne waroo ci wax bu ci wax tu n'es pas obligé nga répondre seen question bu fekkee da nga war a wax luy taal doo ko wax nga wax luy rafetal ku la posé question boo xamante ni dafa war a taal nga ni ko du ma répondre ci loolu am nga ci droit mbokk yi làmb ji neex na lii lañ leen andiloon keroog arène nationale waaye nag ñu ngi waajal ay bis yu mag yoo xamante ni ñu ngi ñëw boo xoolee le 28 avril bii incha allah si la clafu Gaston production bi ñu tof si grand combat Alioune Seye 2 Quench Boy combat bu nar a neex Jacob Baldé Albouri combat yu nar a neex bu ñu fa jugee mbokk yi bu leen fàtte le 29 avril bi incha allah Eumeu Sène ak Pokola Baldé doomam njarbaatam ñooy bokk open press biir Pikine si stade Alassane Djigo muy geste bu rafet kon Pikine ñu ngi ñëwaat continuer loon ci loolu waaye loolu dafa rafet bu ñu demee le 5 mai si la combat bi di am Eumeu Sène Sa Thiès Pokola Baldé Liss Ndiago mu nekk ay journée yu doy waar am yeneen yu war a ñëwaat mbokk yi lii lañ leen andiloon tey ci émission bi di làmb suñu cosaan ak Aba Média Plus 221 maa leen di bëggee di leen ziar di leen jox di daje ci yeneen i émission jërë ngeen jëf